asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu ma sant yàlla julli ci sang-sang yi sayyidina Muhammad ibn Abdillah sant yàlla ki nga xam ne moom moo ma may ma teewu fii ci bërëb bu sell bi tey dimanche 2 mars 2025 ñu tombee ci ñaareelu fan weeru koor bi nga xam ne tàmbali nañ ko samedi fii ci makkatil mukarrama koor bi nga xam ne tabaraka wa taala moo wax chahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, le mois de Ramadan durant lequel le Coran a été descendu comme guide pour les gens et comme preuve évidente de la bonne direction et du discernement. maa ngi ñaan yàlla lépp lu ñu jaamu yàlla ci weeru koor bi gis ngeen maa ngi nii ci bërëb bu sell bi ci rawlu sallallahu alayhi wa sallam. lépp lu ñuy jaamu yàlla ci weer wi yàlla nañu ko yàlla nangul, lépp lu nga xam ne am nañ ci ay teq-teq yàlla nañu ko yàlla baal. maa ngi ñaanal suñu réew Sénégal, ñaanal jiitu réew mi yàlla indi fi jàmm, indi fi dal, yàlla indi koom-koom, teggil ñu jafe-jafe yi ñu am. yàlla ki nga xam ne dara tëwu ko mu may ñu wooraat yeneen i koor ci jàmm ak salaam fekk ñu ànd ak wér ak dal. maa ngi baalu ak ñëpp di baal ak ñëpp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yal nañ yàlla may jàmm, may réew yëpp jàmm inchaa allah. alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin.